alihi wa sallam. Mbokki jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen jaam, seen surga, seen taalibe, seen mbokk, seen xarit, seen soppe Chérif Ibrahima Aïdara Tidiane moo leen di nuyu te di leen jéggalu ndax foo war a jiitu boo fa mujjee yaa tooñ. te fii li sama turandoo wax Serigne Cheikh Ibrahim Mbacké mooy dëgg, maa fi waroon a jiitu nag. moom nee na moo fi jiitu waaye man maa ko fi waroon a jiitu dalal ko, ndax ñaar Serigne Touba ak gox bi ñu bokk. loolu rekk war na tax ma jiitu ko, gàttandu ko ca bunt ba, installé ko mu toog ma déglu ko. li fi sëriñ bi wax, askan wi nga xam ne lim na ko, xam naa ne maam Maaram Mbàkke ku yàlla baaxal la woon. ñi baax Sénégal ñëpp moo leen jur. yàlla daal barkeel na ko, yàlla barkeel na ko. ñi baax Sénégal yëpp moo leen jur. noonu la bokkeek Cheikh Al Hadj Omar Fouti yu boole ci. keroog sëñ Modou Mbàkke Abdul Wadud mu ngi koy wax ci suñu gàmmu gi bi Cerno Bachiru toogee. kon Mbàkke ñu ngi lay nuyu bu baax, sama turandoo, sama xarit, sama soppe. sama turandoo ñaari yoon ndax sa woy sa maam Cheikh Ibrahim Mbacké moom sëñ Touba mu jur sa way yo tuddeewaat la sa maam. kon nag ñu ngi lay jox wàccuwaay yi nga am yépp ci ñun, wàccuwaay bi nga am ci diine ji yépp ñu ngi la koy jox. nit ku baax nga man dafa am yu raar yu may xool ci kilifa diine tey. gis nga ñi ñu am buñ leen royul wàcc nañ yoon ma. te nii nga mel démb ci guddi ba 1 heure du matin am na kilifa yoo xam ne maa ngi leen di recevoir, maa ngi leen koy wax. ma ne leen Cheikh Abdoul Ahad Mbacké sama bàyyi bu baax boobu moom laa gënoon a miin ci kër sëñ Touba. lu bari daan ko fekk Touba Belel, daan ànd ak ku ñuy wax Adama Guèye nekkoon Diourbel, nekkoon Louga, waaye nekkoon na doon servir Diourbel comme secrétaire municipal. génn na àddina, yal na ko yàlla yërëm. képp ku ma xam Touba rek Adama Guèye boobu moo tax ma xam na. moo ma booleeg sëñ Saliou Mbacké, moo ma booleeg sëñ Abdoul Ahad, moo ma booleeg sëñ Moustapha Massamba Mbacké. sëñ Moustapha nag moo ma joxoon kër ca Mbar, booba la kër ga di door a noppi, mu jox ma ko, maa fa njëkk a fanaan, def naa fa weer. kon li may wax lu ma xam la. waaw sëñ Moustapha Massamba Mbacké ku baax, su ma juumul sax doomu sëñ Massamba Mbacké yi moo ci mujjoon. kon doon sama lépp nag, moom it doon jarbaatu Baye Sidi Lamine Kunta bu Njaasaan, ndax ndeyam foofu la bokk. Baye Sidi Lamine moo jur Sidi Maxtaar Kunta sama mos Sidi Kiné. kon Mbacké dafa am jikko yu raar yu nekk ci yow te kilifa diine yëpp war ko incarner, mooy wàcc. sëñ bi ku wàcc nga, ku woyof nga, waaye ku yéeg nga, ku diis nga. sa maam sëñ Fàllu Mbacké moo daan wax ni diis de amul njëriñ, ndax bu lakkaamee bagage yu diis yëpp ñoo cay des, yu woyof yi la ñuy génnee. mu ne kon woyof am na njëriñ. waaw sëñ Fallou da daan wax ju gàtt rek résumé lépp. waaw kon Mbacké ñu ngi lay ziyaare bu baax. su ma ñeme woon dama naan sëñ Bass ni ma def ak sëñ Modou sëñ Mor Gueye sopp na bi, su ma sañoon noonu ngay defal sëriñ Ibrahim mi di sama turandoo, mooy pare en vie. ndax lu baax kenn du ko dindi. su ma sañoon ñu def la parrain en vie, bu leen ko soppi, ndax mënu leen am ku ko gën. waaw kañ waaw xam naa ko bu baax jaxate kii kañ xam naa ko moom moo da jaxateeg ñoom ñëpp tabarkàlla. kon xam nga lu tax
équipe buy gagné kenn du ko changé te sëñ Touba day gagné ba faw di boo ko fi changé koo ko fii teg xaw ma ko di sëñ Touba kañ équipe buy gagné la ba yow mal xiyam mu gagné ànd ak yonent bi waaw loolu boo ko soppee fooy jëm wa ma baddalu tabdilan li may wax nag alxuraan laa ko teg kon nag damay ñaan rek de damay ñaan bu ma sañoon daal ñu def ko parrain en vie maag moom ñu bokk ko di ko seq nii insha allah waaw bu leen neexee tàcc kañ dara newu ci loolu maa ko yelwaat maa ko ñaan may ngeen ma ko te li Serigne Cheikh Tidiane si di wax al maktum nee na ni li am rafet bu amuloon ñaaw de nee na lu rafet nag day jekk ni bakkan ci xar kanam xam nga bakkan moo gën a jekke ci xar kanam kon nag Mbàkke lii ma la yelwaanal maag yow ñu bokk ko yelwaan yaa ko moom de yow it ma di la ñaan bu bés bi ñëwee rek ñu feggoo ko nii tey jéggalu nag li am ren dootul am ndax waa ITV dama leen joxoon rendez-vous mu dëppook bés bi ñu soxla woon enregistrement ci kër gi pour war ko yóbbu ca télé ba teg ko fekk nag jox naa leen rendez-vous ba noppi mu tombeek bés bi ma waxoon leen 13h laa leen waxoon waaye xam nga installation ay caméra ak yooyu nekk fa test ak yu kenn xamul balaa ñoo noppi presque 15h moyen na te waxtaan bi 2 heures de temps la woon ñuy tuddee ko koor te dafa waroon a jeex tey émission bi ndax koor gi su ma juumul ñu ngi ci cat li loolu moo tax ñoom ma nanguloon leen ko loolu rek mooy ngant ma yéex a yegg si waaye du dara de incarné wu ma dara xëccu ma dara doxuma dara lu dul rek bëgg a nekk jaamub yàlla mu të bëgg a nekk taalibe it xañ ko sama bopp ndax taalibe nit a koy xañ boppam ndax lii tax nga nekk taalibe moom yaa koy sabab lii tax nga nekk jullit nag kooku ci loxol yàlla la nekk kon Mbàkke ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di feddaliwaat suñu kóllëre ak yow xam nga nit ku yiw rek moo xam yiw imaam Youssou Guèye bii nga tudd ne moo la yar bu la neexoon bañ ko tudd ndax daraja ji la yàlla jox waaye li mu wax léegi takki ne dafa baax yaa ko wax léegi Thierno nga ne léeg-léeg mu ne kii du diw nga ne waaw mu ne ku bari tiitar la waaw bi may waxtaan léegi ci télé bi rek dinañ ko seetaan incha allah dinañ ko teg waaye maa ngi ciy tooñ ñu baree bari di wax ne takki ne dafa baax waaw loolu mag ñëpp a ko daan def bu leen woy waaye même yonent bi amoon na ko Nuaymaan bu leen ko woy Nuaymaan moo daan na reeloo yonent bi waaw yonent bi daawul ree ba kekku waaye daan na ree nag ba ñëpp xam ne mu ngi ree waaw bi ci gën a reelu Nuaymaan dafa ànd ak Seydina Aboubacar xam nga Seydina Aboubacar Siddiq laa wax de premier xalifa yonent bi boobu yonent baa ngi dund yonent bi boole koog Nuaymaan ñu dem ca marché ba am lu ñu war a jënd biñ yeggee ci marché bi Nuaymaan wiire ji ne leen dama am ku ma àndal sama jaam la ku yaru la nag waaye làmmiñ wi dafa neex de jaay naa leen ko ñaata ngeen am ñu wax prix mu jël xaalis njëgg muy juróom-ñaari dirham def ci poosam ñoo ni Seydina Abubakar demal wuyu ñële Seydina Abubakar yegg rek ñu fotoŋ ko yeew mu ne lii lan la ñu ne ko sa sang bee la jaay mu ne man sa ñu ne ko nee na ku bari wax nga noppil ah Seydina Ousmane ne pat jàpp njàmb Seydina Aboubacar astafurlah Seydina Aboubacar ne pat jàpp njàmbaram ñu yeew ko teg ko fi ñu ko teg Nuaymaan waaxu dëgg ñëw ne yonent bi boo ci waxul musiba am de jaay naa Aboubacar de mu ne ko Nuaymaan jaay mu ne ko demal lijjanti ko jaay naa ko de dama soxla woon xaalis jaay naa ko waaw yonent bi làmbaat poosam Seydina Ousmane ne ko déedéet bàyyil ma dem jot ko dem fekk Seydina Ousmane Seydina Aboubacar fi ñu koy yeew mu joxe xaalis gaa yi ne ko déedéet juróom-ñaari dërëm lañ ko jaaye woon
waaye boo ci bëggee jot nag ñaar fukk ak benn nga ñuy fay. mu ngi yëkkati Seydina Ousmane yëkkati ñaar fukki dirham ak benn jox leen àndaat ak Seydina Aboubacar ñëw Seydina Aboubacar ñëw rek ne kàng ci suuf yonent bi ànd ak moom ñuy ree ba keroog bi Nuaymaan génnee àddina yonent bee ko jullee bi mu ko jullee yóbbu li sang bi wax léegi ci yaayam yonent bee dugg ci biir bàmmeel nangu ko tëral ko génn wàccee suuf toog fi mu toog di ko defal talxiin dañ ko santaane boo dencee nit ba noppi nga toog fa léegi nag nit ñi dañ ragal armeel de góor ñi gën a ragal dee yaakaar nañ ne buñ fa toogee déegi wàll leen waaye yonent bi dafa ne dana am ku fa toog des fa ab diir ndax bu ñuy dem rek malaaka yi dañuy ñëw di ko laaj bu ko defee moom na ko ne foofu rooxam day yëg te day gis na ko ne malaaka yaa ngi noonu di ñëw waaye liñ lay laaj ragluwut dañ lay laaj kuy sa borom neel yàlla mooy sama borom kuy sab yonent neel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama yonent ban diine nga nekkoon neel islaam laa nekkoon ban téere lañ wàccee woon ci moom neel alquranul karim yii lañ lay laaj bul tiit boo ko tontoo dañuy dem sa yoon dañuy dem seen yoon yonent bi nag toog di fa defal talxiin Nuaymaan yonent bi mujj ne teqet di ree Seydina Omar ne ko looy ree mu ne billaahi Nuaymaan mu reeloo nañu ci kaw suuf ba dugg bàmmeel mu ngi reeloo malaaka yi Seydina Omar ne ko déet gàgganti ñu naka la reeloo malaaka yi mu ne malaaka yi dañ ñëw di ko laaj ne ko kuy sa borom mu ne leen yéen a dof yéen da ngeen réere yàlla ba duma laaj kuy yàlla nag yàlla seetal wax boobu mu ne yéen ndikati ay dof ngeen li ma déggoon ne malaaka ku yeewu la waaye yéen ay dof ngeen ndax yéen da ngeen réere yàlla ba di ma laaj ko yàlla du ma leen tontu malaaka yi xoolante waaye comme yonent baa ngi taxaw malaaka yaa ngi gis yonent bi ñu continuer seen laaj ne ko ku yàlla yónni woon ci yow mu ne leen du lii lay wax ci seen ndof bi ki yàlla yónni woon ci man mu ngi nii taxaw demagut gisu leen ko ak kon man gisuma xaw ma ñu ne pat ñu ne ko ban téere ban diine nga nekkoon mu ne leen comme réere ngeen ko ba di ma laaj duma leen ko wax yéen ngeen waroon koo xam ndax Nakiir ak Munkar ci sa mbagg yi lañ nekkoon di kan kaañ mooy ci yéen ci Nakiir ak Munkar sax yi kooku war naa xam diine ji ma nekkoon duma leen ko ñu ne ko ban téere lañ wàcce woon ci yow mu ne leen kon mosu leen dégg may julli leen li ngeen di nekk malaaka yëpp forox nopp yëpp mosu leen dégg may julli kon bàyyi leen ko kon junj na leen ban téere la ne mujj gi malaaka yi ne ko sa borom gërëm na la sant na la fadxuli fi ibaadi wadxuli jannati yonent bi door a jóg taxaw ne Nuaymaan de reeloo nañu ci àddina waaye reeloo nañu ci bàmmeel ba reeloo na malaayika yi ba yàlla gërëm na ko ci reyam yooyu moo tax nit loo nekk nay dëggu waaye nay dëgg de na dëggu waaye nay dëgg de gis nga lim daan reeloo yonent bi yëpp ci dëgg la ko tegoon yonent bi da daan kaf waaye lu mu mës a kafee rek dëgg la dafa am benn bàjjanam Safiyatu bu mës a ñëw seet si ko boobu mu ngi am 80 ans waxtaan ak yonent bi bay dem yonent bi ne ko bàjjan baax nga lool waaye màggat du dugg àjjana de dal di fa yem Safiyatu dem di la ko jooyal jooy yoo xam ne waa kër gi di ko laaj mu ne ki yàlla yónni moo ne màggat du dugg àjjana te xool leen ma mag te moom lu mu wax yàlla def ko lank ne du arrêté jooy doom yi ñëw wax ko yonent bi ci woyof ga mu jóg fekk ko ci kër gi ne ko bàjjen waxuma nii nga màggetee nii de dama ne màggat du dugg àjjana ndax ñi nekk àjjana yëpp tey jigéen 33 ans la ñuy am fanweeri at ak ñett ña nekk àjjana yëpp tey góor ñaar fukki at ak juróom la ñuy am muy 25 ans mu loolu rek laa ci jublu mu ne ko nga gaaw boog mu ne ko nga gaaw boog ci leeral yi waaye màggat du dugg àjjana rek te man may màggat te yaakaar àjjana kon Mbàkke ñu ngi lay sant bu baax ñun amuñ benn kàddu buñ ci teg waaye incha allah bu déwénee kenn du ma fi jiitu ndax du ma jox ñetti bés yi daf ma ñor
démb wax naa ko ci xadara bi moom la oustaz Sidi Ahmed Mbay doon wax ñii samay njaboot lañ oustaz Sidi Ahmed oustaz Abdul Aziz ñi fi jël kàddu ba ci ñiy tagg yonent bi ñëpp samay njaboot lañ waaye Mbàkke li ma la mën a wax su ma leen soxla woon nga soxla leen nañ dem ci sa soxla te bàyyi sama bos su ma leen soxla woon yow nga soxla leen nañ dem ci sa soxla te bàyyi sama bos te ker boo leen soxla sant leen ko ni ma leen di sante duñ ci teggi dara incha allah loo soxla ci ñoom ci yow la des nii lañ war a àndante te yaa njëkk a rafetal kat wa ahsin kama ahsana allahu ilayk yaa ko njëkkee kama tuddiinu tuddaanu ku ne la nga leble lañ lay fay kon Mbàkke njaboot gi yëpp sa njaboot lañ fii yaa ko moom di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp Mouhamed Bousso dafa am ku baax kilifa la ci réew mi nag ci nguur gi yaay tànn nag daf ma wéev 114 000 ne naa la ko jox su ma meloon ni Sidi Kunta nag doo ci jot ndax bam ma koy wax yëgoo ko fekkee woo ko bam ma koy wéev it yëgoo ko fekkee woo ko daf ma wéev 114 000 kilifa la ci nguur gi ne ma moomoo ko Mouhamed Bousso xaw ma ko yaa tax ma xam ko waaye njànginu alquraanam daf ma neex lool adadu suraatil quraan mooy 114 kon maa ngi lay wéev 114 000 nga joxal ma ko mu ngi ci sama wéev yaay tànn ma wéevaat la ko wala ma jox la ko xaalis espèce ok yaay tànn bu la ci neex rek ndax bu ma la ko joxee xaalis espèce tooñ naa ndax wéev lañ ma ko yónnee dafa fayaale frais yi la tax yónneewu ma la ko wéev Mouhamed Bousso 1000 numéro nga am 1000 bër bu set dana ma woo ci numéro bu ma xamul léegi nag bu ma ko wéevee juum may am problème moo tax wéevu ma la ko 1000 numéro am na ko ba bi ma mujjee woo rek maa ngi ko naan Mouhamed Bousso dimbale ma wax ma lan mooy sa numéro ndax man ku ma woo te jaaroo ma ci sa tur rek xamal ne ku bees la ndax lu mu yàgg-yàgg boo ma wooyee ma jaar ci sa tur waaye moom maa ko njëkk a jox micro mu jàng alxuraan ci tant ba sëñ Abdou Aziz Al Amin gis ko yóbbu ko Tiwaawan réception bu jot mu ne ko kay jàng gàmmu Tiwaawan mu nekk fa di jàng waaye xam nga Sénégal ni mu tëddee nit ñi seen xol yi féexut ndekete la ko sëñ Abdou di jàngaloo di ko jox xaalis am na ñum déranger ñu mën ma ne ko ba buux ko génne ko sëñ Abdou ko njëkk a financé yóbbu ko studio pour mu enregistré kaamil bi lim ci njëkk a enregistré ci Baqara ak Ali Imran man maa jënd kaset ya yëpp booba it ñu siis ko ba sëñ Abdou sax yëgatut xamatut fu Mouhamed Bousso nekk waaye loolu yëpp ma ne ko du la wàññi dara tey yaa ngi nii yow it il faut être sérieux boo sérieux ci li ngay jàngale lu ne mën nga ci am waaw il faut être sérieux ngay sérieux nag am benn numéro waaw fukki numéro am na ko waaw boo amee benn numéro rek nit ñi xam ne bii mooy numéro Mouhamed Bousso amul problème waaye 1000 numéro fi mu ne bu ma wooyee rek ma effacé boobu def bii bu waatee ma effacé boobu def bii yàlla xam ne li may wax du ay saboté moom xam na ko dama ko enregistré loon xam nga yëpp mën nga ko def ci benn contact ba muy 10 numéro ma ne lii ëpp na mu woo ma bés ma ne ko Mouhamed Bousso ban mooy ci sa numéro mu ne bii nag Tigo bii nag mooy sama bos ma supprimé yëpp enregistré Tigo bi barki démb bi bu ma wooyee du boobu il faut être sérieux yow tam da ngay sérieux kuy jàngal Alxuraan da ngay sérieux mooy nga am benn numéro nga am benn numéro wala ñaar sax boog boo amee orange am Tigo wala boog ñett sax Tigo Orange Expresso ok kon nag su ko defee ku baax la ñu ngi koy sant di ko gërëm di sant kilifa yi fi teew yëpp ñun kàddu cant rek lañ doon wax comme dama tardé waaraate waruma te sëriñ bi lim fi wax doy na sëkk waaraate sëñ Ibrahim lim fi wax wallaay doy na sëkk waaraate même bu dul woon moom yow mi njëkk a jël kàddu muy sëñ Yuusu Mbay bii rek nim teglantee nuyoo yi
xàllal sëriñ bi yoon rek doy na sëkk. sama waa ji nag xàllee fële moom ca làng ga waaw tëj collecté yëpp moom man bi muy wax tuuti ma dee ndax man histoire rek laa bëgg waaw te nit ñi dañ leen war a xamal seen histoire suñ ko xamul rek dañuy gëlëm waaw man dama bëgg ko fonk mag ñi gis nga Xaadima Jaxate Kala li ci sëñ Ibrahima kii xam na li may wax ay numaan jaxate maa fa njëkk a gàmmu maag sëñ Abdoul Amin 93 maa fa njëkk a gàmmu maag sëñ astafurlah 97 premier gàmmu biñ cay dem sëñ Abdoul Amin daa réer ma réer ñun ñaar ñëpp 4 heures du matin lañ yegg si ci dëkk bi parce que ay piste la doo xam fooy jaar da ngay dem ba ci benn dëkk pël rek fii laay laajte ñu ne la defaatal nii am na ci boo xam ne dama dem ba Saint-Louis wëññeekuwaat ndax réer waaw ngeen am maam mu mel ni Xaadima Jaxate Kala nga xam ne mag ñi fi nekk ñëpp seq na ak ñoom ni Cheikh Omar Fuuti yi seq ak ñoom seq na ak maam Borom Touba moo ko dalal Laxdari Xaadi Seydi Hadji Malick ba muy àbb Xaadi téere naxu sa maam xam nga ñu baal ma ci waxin yu pànk la woon bu borom xam-xam borom xam-xam day pànk jàngkati alxuraan day waane borom xam-xam bu pànkul duñ dégg xam-xam benn mu pànk ci wax walla mu pànk ci mbind jàngkati alxuraan bu waanewut du mën alxuraan ndax alxuraan dafa bari ay runge boo waanewul rek doo ci génn waane nag mooy dindi feeñaak xam nga alxuraan dënn lañ koy jàngee léeg-léeg put lañ koy jàngee boo fa nekkee di tubaab lu la ngay wax du leer foog nga mel ni kuy wañaaru wala nga mel ni kuy onk wala ngay parce que noonu la ñëwee ci yonent bi bu daan ñëw alxuraan daan ñëw ci moom day mel ni jigéen buy matu ndax diisaayu alxuraan xawlan saqiilan la yàlla wax yàlla ne wax bu diis la bu doon période tàngaay da ngay gis yonent bi day liw yàlla moo mën bu dee période tàngaay da ngay gis muy liw bay kot-koti ñu xam ne wax yu mooy ñëw bu dee période sedd nga gis yonent bi day ñaq ba nga gis ñaq bi di briller ci kawam ñu xam ne wax yu mooy ñëw loolu nag képp kuy jàng alxuraan fokk mu dal la wa illaa doo dem kon Bousso yow it jërëjëf tabaarakalla incha allah buñ jógee rek ma jox la sa yalwaan woowu surga yekkal moromam kon nag waxuma nga may ma ci de wolof may wax surga yekkal moromam maa la yekkal ok kon nag yal na yàlla def dégg ak topp bas jërëjëf mouvement bii yal na ci yàlla dugal loxoom te bu leen xeeb seen bopp na bu leen xeeb seen bopp li ma fi fekk doy na ma sëkk te gis naa ne am na ñu yeeweeku moom laay jeexalee sama kàddu ñetti jotaay dama ne fii ci Géejawaay ñetti jotaay yooyu ma gën a ñor mooy bii ak bii am suba ne do ko bandum ak bu imam Moussa Gueye amoo siis ñetti jotaay yu ma ñor la ndax dañu am itte fonk nit pourtant man dégg ngeen ma tudd ci amookat laa dëkk waaye sama yoon newul ci ñoom imam Lamine Diop rek laa fa am faalewuma leen bu ma ne imam Lamine Diop rek ku yéen ñëpp dugg ngeen bër bu set ma wax ko xam nga lu tax nit ki bu la faalee nga faale ko bu la faalewul bul ko sax yëg maak ñoom ñooy bokk wasifa dama leen di seetlu déglu li may wax xuloowuma ndax man jëriñuñ ma dara maa leen di jëriñ amookat maa leen di jëriñ pava ya maa ko fa def c'est-à-dire pavage yi maa ko fa def lamp yi ngay gis muy tàkk ci mbedd ya maa ko fa def ak yeneen mbedd ya laa wax de amookat lamp mbedd ya fay tàkk maa ko fa def ak yeneen waaye boo laajoon kuñ gën a bañ man la ma wax la ko tey mu leer dama nekk ak ñooy ci phase terminale mooy day dakk man rek lañ bañ ma xam ko nag ñu di ma ko nëbb
waaye amoo 5 amoo 6 Abdel Kader gëmee wuñ ma yàlla waaye amoo 4 man rek lañ bañ te luñ am man la nuñ mel man la kenn ma fa bëgg mooy Imam Lamine Diop terminé su ma nee Imam Lamine Diop nag mooy ak ñamel ni moom xoolal koy bokkal wasifa bokk ak ñoom jàkka ji fajar bu jot maag ñoom ñooy bokk jàkka ji sama gàmmo gi du ñëw sax bañ jël rajo bi ne gàmmoog Serif Ibrahima suba la mosul am sa rasulullah mais damay wax rek pour ñoom ñu dégg ko démb bi may wax dama ne yokkal leen ma rajo bi xadara bi xam nga ci biir amookat lëkk sama kër ne dama ne yokkal leen ma rajo bi ñu dégg li may wax te pourtant bu may gàmmoo damay teg ñaari mbana spécial pour ñoom bu bokk la gàmmo gi ma séddale ko ci biir kër yi yàlla tax may def gàmmo gi fees na bay ru puj puj de te du ñoom dëgg la wala du dëgg amul fii yëpp de ñii jógee amookaat dem ci sama gàmmo gi matut 10 personnes waaw nee na moom yokk waaw kon jeex na sëñ Ibrahim sama turandoor nee na yokk na ci gàmmu gi ak ku mu am méttiwuma nag ndax dem leen ci YouTube bi ngeen seetaan gàmmu 31 décembre bi passé dem leen ngeen seetaan amul fii ci Sénégal yëpp amul fii yi amookat dama leen di dimbale ñu bàyyi iñañe ñi ñoom weesu nañ iñaan dañoo iñañe ñi démb ak tey ñoom laa jógal parce que dama bëgg ñu jëriñu man jëriñuñ ma dara maa leen di jëriñ de A à Z maa leen di jëriñ te mënuñ maa jëriñ dara xoolal te ñoom bu ñu amee gàmm wala ñu am conférence dinaa leen jox ñaare nag ñoom ak enveloppe saa yu ñu amee gàmm ñoom wala ñu am conférence dinaa leen jox ñaare nag ak enveloppe 100 000 wala 200 000 waaye mënuñ ci man tus déglu rek ma waxaat de lii fu ne lay dem maa ko tey parce que dama leen di dimbale jëriñuñ ma dara ren moo doon ñaata année Abdou Aziz Seck 29e édition moo doon ren kon du benn fan te yëpp amoo kaat laa ko defe benn yoon lañ mos a indi enveloppe bu 75 000 ne waa jàkka jee la ko jox ca la yem man soxlaa lu ma leen tus waaye nañ xam ne li ma am ñoo ko moom dama leen attaqué publiquement nag nañ riposter publiquement déedéet may naa leen ñu riposter publiquement mooy ñu démentir li ma wax kenn du ko démentir ci ñoom may wax nag barki démb ñu indil ma benn wax sëy bi ma doon mayee foofu ñu ne te ki ko mu ngi may dégg ci rajo bi boobu ma ne yokkal leen ma rajo bi mu ngi may dégg na bàyyi fen man du ma jëw sëñ Ibrahima man du ma jëw mukk ma ne leen ñoo jélloo mu ngi may dégg yokkal leen ma rajo bi na bàyyi fen naan Chérif sëy yi maye woon yëpp tas na may rappel xale yi ne leen yow jógal ku la mayoon jabar mu ne Mansour bosam a ngi wéy ku ci nekk waaw Kebe waaw dëgg waaw may ma moom laa wax maa ko maye doomam jeex na Kebe bi fi jógee léegi maa ko may jabar maye doomam doomu jiitlem mayewaat ko encore démb laa mayewaat doomu Kebe waaw nit ñi nag luñ bëgg kon bu ngeen yeboo muñ de xam nga lu tax ma wax lii ndem maa mën a daj lii ci biir amoo 30 ans yéen ñii door a door waxe noppi bu leen déglu kenn déglu leen Bachirou mi bu leen déglu ma Samba bu leen déglu ma Demba déglu leen Bachirou bu leen joxoñee fu mu leen joxoñ jëm leen fa bu bankee baaraamam xool leen lu tax mu bank baaraamam ku seddu da ngay gëmm te Bachirou mi borom jikko ju baax la nit ku dëggu la nit ku franc la nit ku yéene ñëpp jàmm na
xanaa kañ Sénégal moo déglu leen waxtaan bi xaw bu ko ITV tegee xam nga fan ñi tojoon naa réseaux sociaux yi bii dama koy xotti dem leen ngeen déglu bu ko ITV tegee xol yëpp danañ sedd parce que man kenn ëmbul sama sànqal bay ëmb sama kersa lu may wax nag dinaa ko wax avec fierté waaye ci yar ak teggin maa ngi ciy tudd Imam Lamine Diop ci sama biiri waxtaan parce que lu tax Imam Lamine Diop daf nit ku jub ku dëggu ku maandu ku bari xam-xam mais Sénégal bëgguñ façon boobu Abdou Latif Guèye yàlla na ko yàlla yërëm moo daan wax ni Sénégal dañ bëgg ku leen nax ba bu ñu amul ku leen nax ñu fay ku leen nax pour mu nax leen Abdou Latif Guèye yàlla na ko yàlla yërëm moo ko daan wax mu ne Sénégal dañoo bëgg ku leen nax ba bu ñu amul ku leen nax dañuy fay ku leen nax pour mu nax leen kii naxul kenn Bachirou mi naxul kenn lim bëggalu ko boppam ñépp la ko yéene kon ci ñépp taxaw bu ngeen ci taxawee ci biti maag sëñ Ibrahima ñu taxaw ci biir rek ñaara fi ne biir ak biti ah sëñ Ibrahima yow nag maay yow yaay man ifaadatika minka ilayka lii moo dox sama diggante ak yow ñun tiijaan yi li ñuy wasifa bu wasifa wa di jeex ca jawharatul kamal moom lay jeexee ifaadatika minka ilayka ihaatati nuuri mutalsam sallallahu alayhi wa ala alihi salatan tuarrifuna biha iyaahu moo tax tuarrifuna biha iyaahu kon nag Mbàkke Balaye sa ñu ngi lay santaat encore une fois di sant ñëpp nag kilifa yi fi nekk yëpp jigéen ñi xam naa ne ku war a dem tegi ndogu wala nga taaji ndogu wala nga toggi ndogu toog fi ba heure bi cofeel rek a ko waral ñu ngi leen ciy jéggalu nag bu baax a baax a baax tey ñaan yàlla bu nekk suñu mujj daje ci kaw suuf yal nañ ko fi dajewaat ay ati at yal nañu yàlla may tawféex ak xéewal ak sutura te def ci suñu réew mi nag jàmm ak dal ak sutura ba kenn ku ne la nga bëgg yàlla defal la ko yal nañu ko yàlla boole defal politique la tudd mënta ñàkk waaye nañ ko def ci diine ak ngor rek nañ ko def ci ngor ak àndu nawle waaw àndu nawle nañ ko def ci àndu nawle mooy bu kenn war moromam suñ ko defee rek liñ bëgg danañ ko am imaam Youssou Gueye jërëjëf Jamil imaam Abdou Aziz jërëjëf wax nañ ma waxtaan bi nga fi def yëpp macha allah ji santaat ñëpp rek su may lim nu mu tuddati Abdoulaye Kunjo maa ngi lay sant di la gërëm moom yaayam daf ma bëggoon bëgg boo xam ne dem na ba mënatul sax waaye day ñëw xadaratul jumaa kër ga moo tax keroog bi mu génnee àddina ma xotti ci sama tànk tubéy góor gi noonu la mel góor gi ba mi li muy tardé xadara bariwul yàlla xam na ko man mag ñi rek la ma yàlla booleel mooy li sëñ Ibrahima wax man mag ñi dañ ma teel a bëgg sëñ Moustapha Massamba Mbàkke billaahi amuloon ci man sago 80 ma jeexalee ko foofu 89 90 benn la ci dama ànd ak Sidi Maxtaar Kunta ñu dem fa ñu yegsi rek ndeysaan mu ne defaral leen ma gàtt bi ñu defar gàtt ma ne ko sëñ bi dañuy mu ne ma yéex ñetti fan te dañ fa yu façon yéene ñibbi de ci ma ne ko sëñ bi nga mu ne ma billaay barke sëñ Touba di nga fi am ñetti fan ma xam ne comme ne na barke sëñ Touba caaxaan jeex na si di konte ne ma yaa ko def yaa ma noonu nañ dem ma ne ko di nga toog de ñu toog ak maire Mbodj mii tabaarakàlla waaw may ma yeggal rek maire Mbodj waaw wallaay dëgg la Mbodj wallaay bër bu set wallaay dëgg la xad sëñ Babacar Si wallaay dëgg la Mbodj wallaay dëgg la Mbodj wallaay
wallaay Mbodj bu dul loon waxtu wi ma jox la rajo bi de waaye waxtu dog bee jege rek waaw mu ne Seydi Jamil moo wax loolu wallaay ndeysaan wallaay Mbodj wallaay Mbodj wallaay ndeysaan wallaay dëgg la wallaay ndeysaan Mbodj wallaay ndeysaan ndeysaan jërëjëf jërëjëf Mbodj wallaay ñoo ko bokk waaw dëgg la waaw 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 amin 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 Mbodj amin amin wallaay dëgg la Louga ca Thierno Bachir wallaay wallaay dëgg la dëgg la wallaay ndeysaan wallaay dëgg la Mbodj dëgg la wallaay Mbodj dëgg la waaw wallaay dëgg la wallaay Mbodj dëgg la yaay jërëjëf jërëjëf kaay jël ko waaw wallaay asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamualeykum wa rahmatullah dafa am lu Sërif wax la moo tax ma jël kàddu gi bëgg koo leeral man sëñ Bari Xaadim mii Mbàkke Balla turandoom moom laa àndal wax yiin fi wax yépp ñun am nañ ko nu waxal ndax yuusoo ngi nii jot li wax kàddu gi nag bala ma koy jël dama tàggu sama sëriñ bam ne ma loolu mat naa leeraat ndax dafa tudd Sidi Baxtaar Kunta moom mii li may wax xam nga tungu ne du teew xaw ma ñuy netaal lan wax maag moom ñooy fanaan guddi gu nekk Njaasaan ca kër Cheikh Sidi Baxtaar am na ñoo xam ne programme naar yi tànk jàllut kenn du bouger am na wala deet jërëjëf loolu laa doon leeral beneen bi nga xamante ni moom laa ciy sof mooy moom mii lii mu ne la Basiir yëf yi na nga ko def parrainage à vie ci sëriñ bi xam nga ne loolu ñàkk ñaan fa la yem leneen li ci Youssou wax délégation bi sëñ bi àndal nga xame ne nii bis bii sëñ bi fi mu ko teg xam naa ko ndax bas mi man xam naa ko depuis PDS ma ak moom bas ban xamanteeg léegi ëpp na 30 ans ma ànd ak sëriñ bi nag yàlla mi dara tawul def na ñun ajjuma ku nekk xam na ne Baay Faal yi samedi ak ajjuma ñooy ndogu yu mag yi Youssou wax na ko ci biir wax waaye bàyyiwuñ ci xel soo moytu waaye bis bi ñor gu mu ñor sëriñ bi moo tax mu wax ma ne ma Basiru bisam bii kenn du ko wute ci yéen moo tax bii ci guddi laa ñëw 3 heures du matin Chérif waa amookaat bàyyi leen ci biir rek waru xale yi waa kay salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi jégalu Cheikh Bari maa ngi jégalu mais waaw ki lay jox ndigal soo ko joxee ndigal yaa may dégg ah loolu la moom mooy jox sunu sëriñ sëñ am di Xadi Faal sëñ bi yee koy jox ndigal te moom moo lay jox ndigal man Baay Faal laa sëñ ma doomi tàkk ko waxoon kenn bu mu nëbb diine kenn ndax lépp ci Rasulullaahi alayhi salaatu wassalaam la daje jërë ngeen jëf liñ fi wax lépp rafet na jigéen ñi ñu ngi leen di siyaar nag ndax tey jii le 7 di talaatay ndeer suba le 8 di 8 mars loolu jar na cee dugal ñu ndokkal jigéen ñi salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf kon nag dañuy jël kàddu gi rek jox ko Bachir kàddu gu mujj gi waaye li ma doon wax maire bi dog ma rek moom laay yeggali rek sama diggante ak sëñ Moustapha ngeen baal ma rek du gudd bi ma yeggee ma def ñaari fan mu ngi may dégg doomam bi ñuy wax Azizatu Alaaji Abdou Aziz la ko tuddee
xam nga magam sëñ Modou Faty Xarit dafa am doom tuddee ko Alaaji Abdu muy Abdou Aziz Mbàkke mii moom it moo am doom muy jigéen mu tuddee ko Alaaji Abdu ne Azizatu sëñ Moustapha Massamba ma ñëw rek mu ne ma dama lay may Azizatu ma ne ko i sëñ bi ëpp naa def te boobu aw ma soxna li may wax bu yàgg na mu ne ma waaye yow nga ne lan dama la koy may ma ne ko sëñ bi daal boo bëggee dégg mu ne ma ne ko ku sant si ku sant Mbakke ku sant Aydara ku sant Kunta ku sant Ñas ku sant Laay ku sant Taal jéggal naa leen duma leen takk mu ne ma yow ñu baax ñi nga bañ ñii de ñoo fi baax ma ne ko bañuma leen de xam nga ñoom seen maam yi dañoo jege yonant bi te yonant bi dafa fonk sët te diggante soxna ak borom kër dañoo jege léeg-léeg ñu tooñante te man dama xaw a léej may bañ am nu ma defanteeg ñoom seen maam yi dal ci sama kaw te loolu xajut ci man lii rek la sëñ bi mu ne ma laa wax nga dëgg de ma ne ko bàyyi ma ak ñi sant Jóob ak Njaay rek ak Faal waaw ñooñu moom mën naa defanteeg ñoom ndeysaan mu ree ba tëdd ne ma keroog la ma wax benn baat mu ne ma Aydara ma ne ko am mu ne ma nit ñi gëmuñ la de sa maam lañ gëm man mii di wax ak yow gëmuñ ma de sëñ Tuubaa lañ gëm mu ne ma Alaaji Abdou Aziz ma la ca Tiwaawan boobu sëñ Abdou sama baay bu baax boobu nga xam ne nu ma mel Alaaji Abdou Aziz la sama lépp mooma sama baay bu baax boobu moo ko sëñ Abdou Lahad Mbàkke sëñ Abdou Lahad man dama ko bëgg di ko xoolee Seydina Omar ibnu Xattab taxawaay bi Seydina Omar amoon la sëñ Abdou Lahad am moom rek laa koy xoolee ndekete sama mbokk la sëñ Abdou Lahad ci Aram Jaañ Muse Demba lañ bokkee maag moom yàlla dogal mu ne ma yoro mu nga fa ba tey ku dem nga laaj yoro lu gàtt la nii te xees mu ne ma yoro maa ko yar moom rek laa wóolu xam nga sëñ Moustapha transporteur la woon mu ne ma sama oto yi fuñ paan yoro lay jox xaalis mooy dem dépanner versement yëpp moo koy dajale indil ma ne ko yóbbul ma banque wala defal ma nangam mu ne ma waaye tey ma woon la ne yoro gëmuma ma ne ko mu ne ma sëñ Touba la gëmuma ne ko yoro mu ne Mbàkke dal di waaxu ñëw ne mërëb ci suuf yoro million boobu nga ma fi joxoon démb versement bi mu ne ko mu ne ko fu mu nekk Mbàkke yaa ma noon naa ko def ci suufal ngegenaay bi fa laa ko def mu ne ko nekkatu fa de te jëluma ko te yàlla du jël te man ak yow ak yàlla doo nga fi nekk mu ne ko ak man seen langage moo ma neex mu ne ko Mbàkke nemmeekul ba xam rek nemmeekul ba xam rek mu ne ko waaye ma ne yoro bul ma fontoo dégg nga li ma wax génneel million bi rek yoro noyyi fi siggi fi mu boofoon barke sëñ Touba mi ma yaakaar laa wax jëluma ko rek sëñ bu tax ne ma lu ma la doon wax buy sës rek ñu bàyyi ñu fi dem ci sëñ Touba waaw yooyu dama ko dund kon nag Mbàkke ñu ngi lay sant di gërëm ñëpp di jël kàddu gi nag ñun ñëpp ñu déglu président Bachirou mu jox ñu kàddu yi ñuy jox bu noppee rek ñu ñaan sëriñ bi nga ñaan te bu ko delloo sëñ Ibrahim bu noppee nga ñaan te bu ko delloo am nañ yaakaar ci sa ñaan yàlla xam na ko ndax bés bi yaa ko moom te incha allahu nangul nañ ma ko ba faw yaa koy moom incha allahu te yal na nekk sa muur nga muurloo ko ànd kook ñun yal nañ ko def téeméeri at man duma wax nag li nit ñi di wax téeméeri at yu tàmbalee ren déedéet waaye yal nañ ko def ba nga toog ne man sëñ Ibrahima Mbàkke de am naa téeméeri at tey mayit ma toog ne am naa téeméeri at yal na ko yàlla def ci mbaaxam ak yërmandeem ci daraja yonent bi waaye ci barke weer wi ak barke mag ñu baax ñi yal na ko yàlla def kon Bachir maa ngi jéggalu nag ci kàddu yi mujj ñëw ba noppi yàq jotaay bi loolu laa def jigéen ñi maa ngi jéggalu li kii wax léegi 8 mars yéen janvier février mars avril mai juin juillet août septembre octobre novembre décembre
January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December yéenay borom. bu leen kenn naxee 8 mars yéen weer yëpp yéen a ko moom ndax li baax yëpp yéen la ku fi baax ñu di ko yëkkatee ko tudd yéen a ko jur kon yal na leen yàlla sagal te damay wax ne jigéenu Sénégal billaahi ñoo ëpp mérite ci àddina bi baax nañ yiw nañ bëgg nañ lu baax te bëgg nañ sag di sagal seeni borom kër di sagal seen njaboot waaye yal na leen yàlla sagal. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.